waay yal na yàlla nangu ziara Alaaji Cheikh Sarr borom Sen TV ñu ngi lay ñaanal yàlla ci yawmul xamis bi nga xam ne mooy 5e jour. macha allah yal na yàlla nangu ñaan te boole ñu ko réew mi yëpp ak adduna bi yëpp. amiin yaa rabbi di la ñaanal yàlla maanaam ci shahrul muharram bi mooy maanaam rabiul awal. mooy weer at bi nga xam ne maanaam mooy at bu bees mooy at jullit ñi. yow Alaaji Cheikh Sarr ñu ngi la si ñaanal yàlla nga am wërsëg. amiin. gudd fan ak wér gu yaram ak mboolem koo xam ne yéen a bokk si barab bi ngeen di liggéeyee. amiin defal ko ñëpp bépp doomi aadama rek bu ne ci dund gi rek suñu borom defal la loolu. ñu ngi waajal nag maanaam programme bu mag boobu nga xam ne ñu ngi ko oote woon si géej gi Soumbédioune. balaa ñuy ñëw ci programme bi dafa am ay information yu bëree yuy daw ñu ne Konkandé jël na avion génn na réew mi Konkandé jël na oto génn na réew mi. ñooñu la leen di wax ba pare ndax yaa ngi ci réew mi wala dafa am feneen foo dem pour am yooyu def pour ñëwaat. waaw mooy lu may faral di wax rek xam nga Sénégal dafa nekk benn réew boo xam ne. dafa bëri ñoo xam ne maanaam buñ déggee teel a ñu ne damm na. wallaay dëgg la. wala maanaam ñu gis ne Konkandé maanaam tey mi ngi waajal benn affaire pour bëgg maanaam tey maanaam pour bëgg Konkandé jaare fa am fa defet waaye man Konkandé man maa ngi nii si réew mi Sénégal. yaa ngi Sénégal fi mu toll nii demoo fenn. mu jéem a mètre laa la wax di yàlla ji. maa ngi nii Dakaaru Njaay. ñu ne tam xarit bi incha allahu taala àllarba lay doon. 18 août lay tombel mooy ñeenteelam fan. yoomul ahad dimanche. yoomul isneeni lundi yoomul solasaay mardi yoomul arbaayi mooy mercredi bi incha allah si kàttanu yàlla 17h lañ joxoon jaam yàlla yi. kon daal Konkandé la mu waxoon ba léegi delluwu ca ginnaaw yu yoota. delluwuma si ginnaaw amul tànki arrière mooy la ma la waxoon rek. maanaam tam xarit bi bés da maqaama la boo xam ne mboolem wëliw yàlla yi si leen yàlla gorel. moo tax ma tànn bés boobu. buñ jugee nag maanaam si tam xarit bi ñu ngi waajal weeru safar. buñ jugee si tam xarit rek ñu ngi dugg maanaam si rabiul saani pour jëm safar. buñ génnee safar rek safar ak mawlid lu dox seen diggante mooy 24 jours. te 24 mooy laa ilaaha illallaah Muhammad rasulullah. sallallahu buñ génnee si weeru yàlla ji safar rek ñu ngi dugg si weeru Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. léegi nag maanaam muxjisa bi nga xam dama war a teg géej. géej la ma la waxoon sa takkusaan su ma jëlee yat bi su ma nee sakku su ma sakkoo su may daan dóor si ndox bi yat bi dana xàll dana ubbeeku. mais balaa ñu ñëw ci xarum géej gi ba tey itinéraire bi nga waxoon moom ngay def maanaam Fatick ngay jógee ca maam Mbindis. danaa jaare maanaam tey si Fatick maam Mbindis. bu ma fa jugee koo jaar Kumba Kastal. Gore ñëw taxawee maanaam tey Île des Serpents taxaw Soumbédioune maanaam jël yat bi dóor ndox bi xàll. maanaam ca 16h ba daal 17 maanaam diggante 16h la 17h pile nga xar géej gi waaye leen li ma bëggoon xam mooy. bismillah. nan nga bëggee réew mi doxalee ko maanaam ñu toog seraan ko ci télé yi wala naka lay demee en tout cas man mercredi 14h laay wàcc. man daal su ma sañoon Alaaji Cheikh Sarr. noo ko bëggee rek wax ma noo ko bëggee. su ma sañoon sax benn télé may dem ak benn site internet Senbuzz ak Sen TV ñooy dem taxaw jël information bi jàllale ko. Senbuzz ak Sen TV. ñooy dem taxaw jël lu ñuy jël. yaa ngi dégg. parce que tey boo xoolee tey waa Casamance yi luwee nañ 100 bis. waaye dajalo bi la ñuy bañ. waa Kolda yi luwee nañ 100 bis ma ne loolu man na dakk bu mu am ma ne waa Fuuta yi. ñoom ñëpp ñu préparé pour ñoom nga ne bu leen yàq programme bi. ku ne na toog kal ko ci en direct ci Sen TV. kal ko sinon danañ yàq événement te lii bu raamee ba jëm si gouvernement bi waa dañuy yàq événement bi nag. non gouvernement bi moom bu dee gouvernement bi am nga seen ndigal. jaana. préfet bu Ndakaaru ci boppam am na fu ma liir ñu ne moom amul lenn lu muy tere ci bis bi li ñu bëgg rek moom mooy mu nekk loo xam dañ koy organiser maanaam mercredi à partir de 14h laay wàcc. jaana man suma mbokki Casamance yi xër ba bëgg a luwee ay 100 bis ay téeméeri bis bu bëgg a waajal programme bi. waa Casamance yi bilaay ñooñu waa Casamance nee leen nañu toog ñu seraan ko direct ci Sen TV ma ne. waaw man damaa bëggoon mercredi bu ma wàccee 14h. incha allahu taala ma woo la xool la foo féete foo mën a nekk ma fekk la fa maanaam 16h pile war na fekk man ak yow ñu nekk ak waa Senbuzz ñu nekk ndoo ñu commencé defandoo direct bi réew mi adduna bi yépp xam ni fi mu toll nii yëf yi ñu nga ca jëm si. jaana ñuy ñaan nag bu kenn déplacé wu na ñëpp toog seetaan ko ci Sen TV
wala boog ñu seetaan ko seen bës. loolu moom maa ngi koy ñaan képp koo xam ne maanaam yaa ngi yeewoo Sénégal. waaw. incha allah. incha allahu taala kon ñu gën a leeraat que ni Kounkané mi ngi ci Sénégal gii demul fenn. voilà gën a leeralaat ne lam mi ngi Sénégal njaay bii di waajal ay bagaasam. kon daal ñu ngi ñaan yàlla may ñu egg caag jàmm ak salaam. macha allah ñu ngi lay ndokkeel si at bu bees mi mooy rabbiyal awal bi ñu ngi la siy ñaanal yàlla. amin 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 ñaanal ci réew mi yëpp kay. waaw ñu ngi ñaanal mboolem kilifa ji ci mboolem kilifa aada ñu lay ñaanal yàlla. amin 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 ñu ngi ñaanal yàlla tam njiitu réew mi président Macky Sall. amin jar na ko jar na ko. waaw ñu ngi koy ñaanal yàlla mission bii nii mu yàggale ko si jàmm incha allah si kàttanu yàlla. jar na ko amin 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 amin. ana soxna Seyda Alimatu. soxna Alima xam nga fan yi moom mooy def guddi gi gis nga démb sax. Benoît bi mu nuyoo ci émission bi. maa ngi dégg mu naan suñu xarit bi nga xam ni moom mooy Serigne Kounkané mi waxoon dana xar géej gi wax ko fii ñu ngi koy déglu. dëgg la macha allah man nag bi ma waxee loolu ci télé bi laan su ma xëyee faaw ma wala ci rajo bi. bu soobee yàlla incha allah ñuul ma leen ñoom ñëpp. ñoom Seyda Alima ñoom ñëpp nga ñuul ma leen. ñoom ñëpp danañ ko dégg bu soobee yàlla xam naa daal mercredi ak jàmm faafi fi dina ma xaar fii ak ñoom Saliou Xulu ñoom ñëpp xaar ma. ndax bëgguma mu am benn danger di leen laal man moom danaa àngu lépp bu soobee yàlla. incha allah kon. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waaleykum salaam wa rahmatullah Alaaji Kounkané. ni ngi noonu. information bi nga xam ni moom la ñëpp doon nekk di ko lam-laameeg di ko wër naan Kounkané génn na réew mi génnul. Kounkané nee na mi ngi fii ci réew mi. sama rakk ji yaa ngi dégg. Kounkané nee na faafi bi. Kounkané nee na mi ngi fii ci réew mi. dawul daayul ca la mu nekkoon ba léegi ma nga ca. incha allahu taala mercredi ak jàmm Naar Diop bu fekkee yaa ngi may dégg. Naar Diop bu fekkee yaa ngi may dégg raktak même bu fekkente ni si am nañu problème décrocher seen TV Naar Diop. mercredi ci kattanu yàlla bëgg naa mu fekk la fii à partir de 10 heures na la fekk fii ci rajo bi. nga indi sa caméra waa raktak préparé man 14 heures pile. ñu àndandoo dem fu Kounkané ne ñu fekk ko fa. ndax lii information la boo xam ne bako yombut. mi ngi noonu nag ma nga noonu nag jot naa sax Naar Diop bi sama moom laay waxal nii. ah Naar ngay waxal. Naar laay waxal nii rek. très bien. non fi mu toll nii woowuñu kenn na ñëpp toog di ko seetaan ci télé yi sécurité soxla wuñ ko. jeex na mi ngi noonu bàyyi Naar jeex na mi ngi noonu. Kounkané ngi ci réew mi. demul dawul daayul mi ngi ci réew mi. moom nee na demul. demul fenn mi ngi fi. très bien faa bi nee na. la mu waxoon ba léegi ma nga ci itinéraire bi mooy. mercredi ci kattanu yàlla lay jógee foofu ca maam Mbindis. Fatick bu fa jógee ñëw Kumba Castel Gorée te lépp nañ du jël bateau du jël gaal day ci kaw géej gi lay dox. 16h pile dana ko fekk fii buntu Soumbédioune 17h pile mu xar géej gi. 17h. pile mu xar géej gi mais nit ñi ñëw gi ñu war a ñëw kon waruñoo ñëw dañu war a toog ci télé seetaan ko. non par mesure de sécurité. wala boog it nag mesure barrière yi nga xam ni nguur gi digle na ko. Covid bi. Covid beeg ñoom seen dañu bëgg ñëpp nañu toog. mercredi ci kattanu yàlla ni may waxee yow nii. waaw incha allahu taala bu ñu yàlla may wér ak gudd fan. heure bi danaa fi toogaat waxaat ak réew mi. ne leen nag maa ngi dem. yow di nga dem. danaa dem ànd ak Naar Diop mii ànd ak waa seen TV. ñu jox leen lépp en direct. exclusivité ñun lu ñu wax danañ ko def xaw ma nag Kounkané ndax danañ ko teg bët. wala duñ ko teg bët danañ ko gisam duñ ko gis waaye man maa ngi numéro te danañ leen ko toppal ba lépp leer incha allah. ba lépp leer ñu ngi koy ñaanal nag yàlla defal ko ndam ci bis boobu. bisu tam xar bi yàlla na ko yàlla defal ndam ndax yàllaay maye. tamit fi ba léegi. wallaay may na fi ku ne. kon Kounkané mii li muy wax boobu ba léegi daw ci yoota. dëgg la. gaa yi ngi sànni ay tract de gauche ak droite mi ngi encaissé ne cell. am na ñu ne sax moom nekkul Sénégal génn na réew mi. léegi loolu.